dal leen nag jàmm seen chaîne bi di Thermal l'officiel. Scandale bu am foofu la ca marché Zinc, jaaykatu en ligne bi di woy turu Alima Sow daan jaay ay bulet moom nag la ñu teg loxo moom ak ñetti assistante mi, waaye nag yemul foofu rek, teg nañ tamit loxo yeneen ñetti commerçant yu doon jaay ay bulet pour fees foofu la ca marché Zinc. loolu nag l'observateur moo ko xamle ci xëtëb mu njëkk. bii le phénomène nag ñu nemmeeku baax ci yile réseaux sociaux, ku nekk nag di jug di ibbi say compte TikTok di jaay ay produits yoo xamante bi nag kenn xamul noo def ba mélange ak fan nga ko jëlee, ba tax nag ay pharmaciens nag dañoo dajaloo nag daal di alerter ñi nga xamante bi nag ñoom ñooy force de l'ordre yi pour nag ñu mën a intervenir ci li nga xamante bi nag moom mooy yooyule personnes yi nga xam ñoo nekk ci bile TikTok di jaay ay produits yoo xamante bi kenn xamul lan lañ ko defee te baaxul nag ci santé bi. ba tax nag police moom moo procédé nag dem ci li nga xam moom mooy arrestation wu 7 personnes bi nga xamante bi nag kii di Alima Sow bokk na ci nag nekk benn tiktokeur bu siiw bu célèbre. buñ sukkandikoo nag ci l'observateur ba tey nag mu ngi ñuy xamal que ni nag mobilisation wu équipe la ñu def, maanaam nag boobu la équipe ay pharmaciens si la ñu bokk ak agent de la brigade de recherche ak ñi nga xam ñooy corps urbain des commissaires de Pikine ak Thiaroye ak ay éléments de la sûreté urbaine. ñoom nag ñoo dajaloo pour nag jéem a def ay gëstu si yoolee mbir nag ba teg loxo ñi nga xam mooy 7 personnes. boobu nag intervention ñu ngi ko amee foofu la ca marché Zinc. yile enquêteur nag bañ duggee ci biir place Alima nag gis nañ fa ñetti agents commerciaux yoo xamante bi nag ñoom ñoo leen présenté, maanaam ñoo présenté enquêteurs yi ay produits yu wuute yu différents. ba tax nag si yooyu les produits nag gis nañ fa ay pommades yoo xamante bi pour fees la yuy jaay sax benn bu ne 20 000 francs. policiers nag yemuñu foofu, enquêteurs yi dem nañ nag si yeneen boutique voisines yi gis nañ fa nag ay sirop ak ay compléments alimentaires ak yeneen pommades yu nduroog ñoom. ba tax na nag l'observateur mu ñu xamal que nag ñoom 7 personnes yëpp la ñu embarqué yóbbu leen nag placé leen en garde à vue, waaye nag boo sàgganu nag de leen déféré ci mardi bii nag ci dem yóbbu leen foofu la ci parquet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. fii ci réewum Sénégal nag produit yoo xam ne ñu ngi koy utiliser nag dafa indi ay jafe-jafe yu bari ba tax nag médecins yi nag ñu ngi xamal que nag ñoom dañuy recevoir sax ay jigéen yi nga xamante bi nag dañuy amee lii gangrène fessière, maanaam seen jafe-jafe ci seen ay fes. waaye nag ba tax nag ñoom ñu def seen benn bloc nag pour dénoncer jëf ji nga xamante bi nag ñu ngi ko nemmeeku ci yile réseaux sociaux, ku jug sax di ibbi sa boîte di jaay di def ay mélange de jàmb te doo xam sax li ngay def lan la, te nag amul kenn ku leen régulariser. ba tax na yooyu la inquiétude ak santé bi muy dégradé, ba tax nag médecins yi booloo nag di dénoncer li nga xam nag mooy yooyu la jafe-jafe. ba tax nag police def benn acte nag dem arrêté ñi nga xamante bi nag ñoo nekkoon ci marché bi di jaay li nga xam moom ay boulettes yi nga xam dañ koy jëfandikoo pour nag di yokk seen ay fes wala sax fépp fu ñu bëgg a yokk si seen yaram. ba tax nag police def na benn acte nag jàpp 7 personnes yi nga xamante bi nag ñoo doon def yooyu la jëf. te nag yemul foofu rek, daanaka sax am na ñeneen ñoo xamante bi nag bu yeboo ñu préparé, parce que nag daanaka lépp loo xamante bi nag day yàq wala sax muy participer ci santé bu bon sax mën naa am bu baax a baax dinañ ci jël ay mesures. ba tax nag loolu moo nekk yenn inquiétude yi nga xamante bi nag nemmeeku woon nañ ko nekk ci yile réseaux sociaux. am na si ñoo xam ne sax bu jëfandikoo yooyu les produits ginnaaw nag bu demee hôpital nag pour faju dinañ perte sax lu toll ci 80% ci seen volume facial, maanaam sax niñ tolloon dañuy mujjee perte sax lu toll ci 80%. ñett si nag ñoom ñoo doon jéem sax pour am ay formes yu rafet, waaye nag yooyu les produits nag jural na leen ay jafe-jafe seen santé. ba tax nag dañuy sax perte poids bu baax a baax wala sax ñu perte li nga xamante bi moom mooy seen ay fes sax yu bëree bëri. ba tax médecin nag ñu ngi wax dinañ ko perte lu toll ci 80% ci seen volume fessier. loolu nag nekk benn action boo xamante bi nag lu doy waar trop la. loolu nag nekkoon xibaar yi nga xamante bi nag dinañ ko indi di leen jaajëf bu baax si ngeen ñuy toppee, di leen wax ndax ngeen gisee yile phénomène yi xew ci yile réseaux sociaux ak lan moo tax yile xale jigéen nag di jëfandikoo produit yi nga xamante bi nag jàpp nañ ne day yokk seen ay cër ak lan moo ci intérêt bi. kon nag ñu leen jaajëf bu baax si ngeen ñuy toppee, di leen wax na ngeen wéy di abonné chaîne bi, ndax seen abonnement mooy tax nag chaîne bi gën a jëm ci kaw. jërë ngeen jëf.